seetaan naa ko gis naa programme bi ni mu demee lépp wax dëgg yàlla. waaye diggante ak Diomaye ak Sonko moom maanaam. ci seen diggante moom. fi ne dama ci mun dox lu bari. lu tax ndax xamuñu ànd xamuñu ànd. léegi comme dama xam ne am réew bu ñu ko dénkee. lu toll ni président ñu itti am réew jox la ko. sa premier ministre bëgg a jël am mboolam jëm nee. président yi jël am mboolam jëm nee. yow loolu maanaam ñun mënuñoo xam ban siise lan war a àtte daal ci ban diggante maanaam lu xew daal lan xamut fi ne nii ñun Sénégal dañoo war a laaj lu xew daal waaw. yow jàpp nga ne kon fi mu toll nii Diomaye ak Sonko yow xamuñu fon ne ndax maa jàpp na ko dañuy gëlëmal Sénégal. dañuy gëlëmal Sénégal rek. moo tax maam position bi nga amee foofu. non maanaam premier ministre maanaam si histoire Sénégal dañoo mos a gis benn premier ministre boo xam ne bu président waxee dara mu tegg ko teg ay waxam. maa jàpp ne Sonko kon fi mu toll nii bu président waxee day tegg. waaw ay pièces man pièces daal laa ko jàppee man fi ne nii. pièces nga jàppee waaw moo tax damaa toog di leen seetaan fi ne dina tër. waaw kon mi ngi noonu man dama leen opposé rek. xam naa Saliou Khelcom yow ban jàngat nga am ci li nga xam ne moo di mbirum président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci assemblée générale bi nga xam ne am na ko tey foofee ci King Fahd Palace. waaw tey moom taxawaayu Diomaye Faye ci King Fahd Palace ak coalition boobu. waaw defe naa tooyal na xol yu bëree bëri. maanaam nu ma ko mën a waxee sax maanaam merloo nañu bëri ci réew mi wax dëgg yàlla parce que man daf may doog a sooge mbirum Diomaye Faye. tey jii la may soog a sooge depuis ba ma dalee dégg Sonko di gën di dénoncé ba léegi. tey jii laay soog a am problème man parce que dama doon wax sax lu bari bu ñi ñu doon génn di wax dama doon wax naa nga xaar ba Diomaye génn ñu soog a xam dégg-dégg mbir mi lan moo xew waaye bi Diomaye génnee man dama am déception parce que Diomaye dama doon xaar bu génnee mu wax ñu ci digganteem ak Sonko maanaam lu waral digganteem ak Pastef lu waral problème bi ak coalition bi mais moom dafa génn di ñu wax ni maanaam mbiram moom laalewul ak Pastef dara tey loolu lañ doon xamal loolu nag man moo ma soge parce que Diomaye bu waxee ni moom li ko teg fii mu nekk ni yoonu Pastef nekku ci wax na ba pare tuddul Pastef tuddul premier ministre loolu nag mooy wane foo gi nekk ci moom premier bi ma am direct gi Sonko gi nekk ci Sonko ak sama tool est-ce que duma la dog foofu est-ce que déglu nga kàddu yi bu baax a baax dégg ndax andi na benn parenthèse may ma tuuti rek ndax li muy waxee am naa ci xalaat andi na benn parenthèse mu ne kenn mun maa génne biir Pastef laa bokk kon tudd na Pastef non ci li ko fal laa wax parce que boobu dañoo dissoudre Pastef amututoon bi muy falu waaw li ngay wax loolu Pastef amututoon waaw ndax boo mayee tuuti rek ma leeral su ma leeralee rek di nga xam fi ngay ñëwee léegi lu mel ni bu tey bu Diomaye bëggee taxaw ni ñu li ko fal Pastef laalewu ci di ñu gëmloo ay récépissé ak ay coalition Diomaye président ak xaalis li ko fal lépp mu wane nii daal Pastef laalewu ci dara waaw sëñ bi est-ce que jamono boobu bi ñu fay toll est-ce que récépissé moo doon fale wala turu coalition maanaam Diomaye président wala yooyu wala population bi problème bi dëgg-dëgg li mu doonoon mooy population bi kan la ñuy fal maanaam population bi ki ñu joxoon baat te kooku doon loolu moo nekkoon problème bi nga xam ne bi ñuy dem élection lan lañ doon wax ñun Sonko Diomaye Sonko bu doon turu mi tiitaroo tey ji lu tax tiitaroo wu ko booba ak kii bi muy wax ni booba turu Sonko la doon tiitaroo léegi tey bu ñu bëgg a gëmloo ni Sonko moomu laalewul dara ci ak palam moom waa coalition Diomaye fal ñooñu ko fal noonu ñooñu jàlluñu ku jàllul parrainage benn réew kon jarul woon sax ñuy génn waa Pastef ñu leen di génn ak prison bi waaye waa Pastef la ñu génne Sonko uuf ko wërale ko dëkk bi ni nit ñi mooy man maay moom kon loolu moo ko jox li mu am tey jii bu bëggee taxaw ni waa coalition boo xamante ni si ñoo xam ni nit ñi dañ leen a wàcc woon maanaam système bi mooy ñi ñu doon wax système bi xam nga tey Diomaye ab projet lañ bootoon bu faloo tey ab projet moo ko fal Diomaye ay recette ñii ko faloon ñoom la àndal bàyyi ñi waaye ak bu ko ñii faloon moom xanaa Diomaye li xew 2021 ba 2024 xanaa ump ko nit ñi lañ doon xew 2024 ba 2021 ba 2024 lan la woon waaw ñi ci dee lan ñoo taxoon ñuy dee ñi ci demoon kaso lan moo tax ñu dem kaso loolu lépp Diomaye da ko sànni fële ca mbalit ma ñu gëmloo ni daal diggante bi Mimi Touré mi nga xam ni ak Abdourahmane Diouf dañ doon daw def lu ñu mën ngir ñu aj élection yi jamono boobu ñaar ñooñu muy wax def nañ lu ñu mën ngir ñu aj élection yi parce que mënuñu woon a bokk mënuñu woon a am parrainage ñu leen amuñu woon ci sénégalais amuñu woon respect boobu pour jox ñooñu ay parrainage nga bëgg a ñëw ni ñooñu ñoo tax nga falu tey ji loolu bëgg a wor donc moo ko indi xam naa dañuy bàyyi sëñ Bara rek mu indi xalaatam ci biir kàddu yi ki nga xamante ni moo di Saliou Khelcom ci coalition bi nga xamante ne tey moom moo defoon benn assemblée générale foofee nga xamante ne moo di ca
biir King Fahd Palace kàddu yi sëñ Saliou loo ci amee ay jàngat. waaw salaamaaleykum. ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax. di amaat mbégte ak contentement bu baax ci émission bi. wante bu baax ci émission bi. wante comme ni ko sëñ Xaadim waxee rek tey am nañ mbetteel amuñu ko ci sortie bi nga xamante ni président de la république def na ko parce que jàpp naa ne am na faneen fu nga doon xaare fu dul fii nii te it ni ma déggee ci discours am ci ay waxam mooy dafa mel ne dañuy tontonte parce que waaw parce que li nga xamante ni jot naa ko jàpp ci ay sorties yoo xamante ne nii Sonko doon na ko def wala ñeneen doon nañ ko def dafa mel ne ñoom itam dañu ñëwaat pour di défendre pour di lancer waat ay pierres maanaam mu mel ne daal saan buy dem di dellu si la instant bi daal dama ne man ci ban Sénégal lañ nekk instant bi nii est-ce que jotul ñu taxaw seetluwaat bu baax a baax a baax a baax parce que dafa mel ne li ñu doon xeex démb ak bërki démb moo ñëwaat ba tey ci sunu kanam doo comprendre parce que su premier ministre génnee wax même su fekkee président génnul dina am koo xamante ni bokk na ci président koo xamante ni day génn dafa dem ba réew mi daal dafa pëccëxoo day ne ba benn instant boo xam ne daal da nga naan est-ce que du ma toog sax croiser les bras toog seetaan ba xam parce que daal vraiment instant bii nii moom man moom sama xalaat daal moom waaw xam nga yaakaar yi bëgg a tas daal waaw doxalinu ki nga xamante ne tey moo di Ousmane Sonko ndax jàppoo ne maanaam tey lañ ko nit ñi doon xaaree ci li mu doon campagne ak tey fi mu génn ban jàngat nga am ci li nga xamante ne moo di distance boobu. xam nga tey ci côté. waaw moom mën nañ ko comprendre ci benn côté mën nañ ko nangul ci benn côté. ban côté. parce que dafay am loo xamante ne nii. waaw moom dafa campagne. ci biir campagne am mu joxañ am loo xamante nii daf koo teg boo dellu siwaatee. waaw am na ci yenn ndaje yoo xamante nii. mi ngi doon wax ak nit ñi di leen wax na leen. ki nga xamante ne nii moom lañ fi teg. même su demee ba nar a déraper. dañ koy ñoddiwaat. dama jàpp ne nag foofu la réew mi toll nii. est-ce que jotul tey ñu ñoddiwaat Diomaye ne ko yaa ngi wàcc raay bi comme li ñuy wax. est-ce que jotul tey. parce que man damay jàpp que ne premier ministre moom. li mu waroon a def bu fekkente ni deful à 100%. pour man jàpp naa ne def na 75%. pour man sama xalaat nag la xam nga gis-gis yi ñoo dul bokk. est-ce que tey ñoom seen relation ak li ñuy wane jamono ji mu mel na ñu xaw a féewaloo est-ce que tey jàpp nga ne kenn ci ñoom dana nangoo déglu ka ci des pour mën koo tegaat ci yoon bu dee kenn ki jàdd na yoon. waa xam nga ci biir discours yi Ousmane Sonko daf koy wax. dafay wax ne su fekkee ñoom ñaar la. waaw amuñu problème. mais su fekkee ci politique. parce que kii dee am gis-gis kii am gis-gis. dëgg la ah le reste nag moom xam nga moom am na gis-gisu Diomaye am na gis-gisu lii ak lii ak lii moom mu am gis-gis moom itam. parce que noonu la réew mi di doxee soit moom mooy bàyyi soit président bàyyi waaw mais man daal instant bi maa ngi bëgg a jàppee ne mbir mi daal dëgg-dëgg politique am na ci man. xam naa kon dañuy ñëw ci suñ Saliou rek ci kàddu yi Saliou Khelcom yi nga xamante ne wax na ko jàngat bi nga ci amee si Saliou. d'abord bala maa jàngat kàddu yi Saliou Khelcom yi. damay ñëw ci kàddu yi ci jëmmi actualité bi nga xam moo am tey muy assemblée générale bi nga xamante ne Diomaye président doon na ko def. waaw xam naa baara moom. du mën a xuus affaire yi dafa mel ne da koy xaw a raay nii te du dugg ci biir daal. dafa mel ni dafay xaw a bari lu muy insister. ci wax ji. maanaam Saliou Khelcom dafa mel ni dafa minimiser kàddu yu Diomaye ba mu ëpp. moom Saliou Khelcom. waaw te boo waxee ne Diomaye dafa minimiser Pastef man politiquement gisuma loolu. dégguma loolu tamit ci ay kàddu. parce que man dégg naa Diomaye boo xamante ni ak lu mënti xew ak loo ko mënti waxal tamit reconnaître na Pastef bu baax waaye politiquement fi mu doon waxee. ngay déglu xam nga am na foo xamante ne boo ko fa bëgg dégg rek dafay metti maanaam li président Diomaye doon wax mooy ne man bi may dem élection Pastef amatutoon effectivement jëmmi parti Pastef boobu amatutoon ndax boobu dañ koo tas. dëgg la récépissé Pastef amatu ko woon. dëgg la gannaaw bi élection yi jàllee ci la Pastef jotaat récépissé am amaat parti am kon bi Diomaye di dem élection bu doon Pastef rek kon Diomaye du dem bu doon parti Pastef rek Diomaye du dem élection. mais comme membre Pastef yi nga xamante ne ñoo doon soutenir Pastef dañoo tourné wootelaat ki nga xam ne moo di Diomaye. dañoo tourné wootelaat ko waaye dañoo tourné àndaat ci lan
su lañu àndee ban groupe lañu àndee groupe bu nu mu tudd. Diomaye président. merci beaucoup. waaw léegi nag. nit. politiquement li Diomaye def tey. bu fekkente ne yow ci politique rek ngay waxuma par parloo nag. xam nga réew mi moom fi mu toll nii par parloo moo ko yàq. par parloo waaw. maanaam. dafa am lu benn waykatu arab doon wax. fansurul xawla laa liqaa ili alxaqu maqbulu walaw min al jaahili. dëgg rek lay doon donte ku xamul dara moo ko wax. waaw léegi réewum Sénégal mii li tax ñun ñëpp jaare ci jaaxle ci xam nga maa ngi la doon wax fii la fois passée ñoom ñëpp gàddu golo lañu. ku la ci wan ginnaaw nga ne kii du moromam. waaye bu ne nag xëy na gestu nga ne ah ñoo bokk. Adja Sall nga am loo ci sant ci kàddu. non moom. waaw daa mel ni da nga ma doon diglu mais déggoo ma. parce que wax non mën naa am yow sens bi nga bëgg ma dégg la fa laa la déggut forcément lii laay wax nii nga may déggee mënut a nekk. xam nga boo waxee ba pare danga man maa lay dégg man maay dégg nag ni may analyser. waaye fi nga bëgg ma dégg la fa du ma la fa déggee. problème mu récépissé bi ngay wax noonu xam nga foofu laa njëkk. waaw moo tax ma ne la woon mbir mi nekkul woon. affaire de récépissé. ak xaalis boo campagne. ak mbirum coalition Diomaye président. du woon ñett yooyu si kii bi dafa romboon lool enjeu bi. dëgg la li mu doonoon mooy jëmm yoo xamante ni si moom la askan wi ni woon moom la ñuy fal. kooku ñu dem ba ñu gàllankoor ko mu joxañ diw. këyit boobu noonu ñu wut noonu loolu mi ngi woon ci dëkk bi di taxawaalu ñu ko yoroon bari nañ. bu doon ko yor këyit boobu falu Diomaye du falu bu doon ko yor xaalis Diomaye du falu. bu doon aw turit Diomaye du falu parce que yooyu amu ci woon benn. waaye Ousmane Sonko tamit bu fekkoon ne mooy fale fal boppam. mais Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne ki fi nekkoon di président dañ ko écarté woon wala kon sax état bi fi newoon dañ ko. xam nga Ousmane Sonko lan la war a gëm. waaw nguur yàlla suñu borom moo koy joxe. bu jotee ci moom rek yombul. pourtant li muy wax ci kàddoom bari na de. maanaam ngóor yàlla moo ko joxe. dëgg la lii Diomaye am nii. yàlla moo ko jox da ko war a nangul. nit mënoo koo jiite ba noppi. di ko fakkasa loolu mënut a nekk. jàpp nga ne kon Ousmane Sonko kon dafa jiite dafa jiite Diomaye ba di ko fakkasa wooteem yi mu daje yëpp yii mën naa ñàkk ko waaw. yéene ko li nga xam ne président yéene ma ko lu tax man foofu laa gisee man moom gëm naa ne dil la comme si sa wax man loolu laa gëm moo tax dama ci nëtër waaye man li ma gëm mooy li ma gis ñuy suween nii nit ki boo ko jiitalee da nga koy bàyyi li ma àggale ma ñëw tontu la waaye nit ki mënoo ko jiital ba pare wëlbati ko di ko fakkasa loolu mënut a nekk may ma àggal ma tontu la léegi li muy wax nii ñun Diomaye moo ñu ko njëkk a wax waaw Diomaye bi mu faloo moom moo toog nii sa waaye de 10 ans maa ngi koy jéem a fal moom ci 10 jours mu fal ma moom moo waxoon ne Sonko ko fal waaw tey jii moom moo bëgg a génnaat ci Sonko ko fal googu waaw nu mu ci bëgg a génnee mooy moo taxawaat ni coalition Diomaye ñun soo dañoo desu parce que dañu ko dissoudre waaw coalition Diomaye bii mii mu turé jiite woon ñoo ko fal seen récépissé ak seen nàngam mais foofu laay ñëwee ne la problème bi du woon problème mu récépissé parce que askan wi dañoo toogoon daal seeni carte toog fanaanal waa Touba gi nga xam ne sëñ bi koor gi la woon ñu jóg xëdd ba pare lañ def dem di wote ji Diomaye tooñu sax waa Pastef kese Sénégal la tooñ parce que bu jàppee ne mbir bi moo Pastef la rek day jiw Sénégal gépp a jógoon ngir jox Ousmane Sonko li mu doon laaj Ousmane ni leen léegi man gàllankoor nañ ma joxal leen ma ko Diomaye mii mooy man maay moom Diomaye ñëw d'accord ci loolu Diomaye tey la ñu bëgg a taxaw di ñu gëmloo ni que nekkatul Sonko di moom léegi moom mooy Mimi Touré moom wala Abdourahmane Diouf loolu du war loolu li ngay wax nag bi ñu faloo Sonko da cee ñëw ay yoon dafa toog ba tàyyi yow ndaka na nit di faree nga ñëw bëgg tey ni da koo soxore moom moo tax mu nekk président de la république léegi noonu bëgg ñëw tey di ñu gëmloo ni da koo soxore daa amul pexe rek waaye soo am pexe boppam lay fal xam nga Sonko du affaire de pexe rek daa am lu mu wax daf ni man procès la porté procès bi même bu ma demee ba mënatumaa dem loolu da ba mu koy wax boobu élection sax ñëwagul su demee ba mënatumaa dem dañuy jox keneen ku ko mën a doxal mu doxal ko waa ji ñu ko joxaat pour mu doxal ko nag moo ko bëgg a jël def ko mbirum boppam askan na la ko boppam alors que bu ñu ko falee moom dafa waroon a gëm ni rek dafa war a yor mbir mi moom wax dëgg yàlla bu ñu waxantee dëgg rek bañ koy faluñu koon pour mu nekk président pour li muy jaay tey jii du ñu gëmloo ni léegi président la moo fi dañ koo joxoon mbir yi pour benn 1 an wala 2 ans mu jollowaat ko parce que mëtu ko du mënu ko mais Sëñ Saliou foofu du ma d'accord ak yow non may ma ñëw parce que loolu dama mënut jàpp a ne nekk. loolu soo ko waxee ñun duñ xam ñun kon ci ban Sénégal la nekk su fekkente ni dañu fi bàyyi ñëpp comme ni ñu koy waxee joxoñ président Diomaye ñu ne dañ koo wax rek ne ko jiiteel benn 2 ans 3 ans rek nga delloo ko kon ban réew lañ nekk su fekkee loolu noonu parce que loolu man mënu ma d'accord loolu noonu tey loolu daa nekk lu mën a nekk moo tax loolu koy mënut a nekk non si
loolu kon est-ce que respecté Sénégalais la respecté waaw. Sénégalais yi. non exactement ki ñàkk respecté Sénégalais yi mooy Macky Sall. non non Sonko li mu def bul dugg foofu bul dugg foofu dama lay bul dugg foofu. non Macky non Sall li indi loolu laa la non faa mu indi la indi loolu. waaw Macky Sall li waroon def dégg nga ma Macky Sall li waroon def na ko Macky Sall boo ko neexoon Ousmane Sonko Diomaye du mu génn si kaso bi. da nga wax ne liñ faluñu ko woon en tant que président dañ ko faloon rek pour benn 2 ans 3 ans après mais est-ce que loolu ba tey su fekkente ni yow comme foofu nga joxoñ noonu est-ce que kon Sonko delloon nañu ñun gëdd bi nga xamante ni moom lañ ko joxoon ci koo xool nañ ko koo topp nañ ko mu indil ñu fi koo xamante ni dane rek da ko fi teg benn 2 ans 3 ans parce que li indi loolu mooy ñun Sénégal ñoo xool ci askan fii ci politiciens yépp ñu ni ñun li ñu bëgg ci Sonko rek la nekk moom la ñu bëgg a fal am ko taxaw ki yoroon réew mi jamono boobu taxaw ni ñu kii du ngeen ko fi falee loolu du nekk ñun noonu nu mu ko jaare woon ba mu nekk rek bëgg nañ moom moo so déglu ñu rek xam nga li indi rek di woy man maay moom falal leen ma ko ñu fal ko loolu bu doon aw daal sax xanaa ñu fal ko kon kay foofu nga boo nangoo loolu rek war a nangu lii may wax léegi nag li ci des mooy waa ji ñu fal nga xam ne Sonko mën naa ni boo xoolee daa xool ki nga xam ne moom moo fi gën a tëlee wax tey lii mu woo def ni tey di li mu wone ak ñàkk xelam tamit lay wone teg moo fi gën a tëlee wax Diomaye nga xam ne day mel Sonko ki gën a yàmbare ci parti bi la xooloon jox ko tey mu ñëw di gëreelu suñu ko kon est-ce que mën ngeen a nangu kon léegi est-ce que mën ngeen a nangu échec gu Sonko la moom mi nga xam ne moo xool ku tële koo xam ne leer na la tële na ci wax parce que joxu ko woon pour mu lii muy incarné tey taxuñu woon a jóg Diomaye Faye joxuñu ko woon réew mi pour mu ñëw taxaw ni day nekk président de la république. Saliya loolu boo ñu respecté woon waroo jàkkaarloo ñu dañu ko wax daal yow li nga wax ni boo ñu respecté woon Sénégal yi waroo jàkkaarloo ñu naan ñu Sonko Habib Sy lañ ko naroon jox. jiital 2 mois. mais nga bàyyi kon man damay d'accord ak Diomaye ci benn parti ci benn côté mooy que ne kon moom est-ce que xamul ne moom du woon moom da ngeen dem ba ñàkk pexe tax ngeen teg ko fa waaye loolu léegi xam na ko waaw léegi kon nag yéen comme moom dem na ba xam ne da ngeen a ñàkkoon pexe parce que ci sa biir yi wax nee nga du woon moom Abdou keneen la woon léegi comme keneen la woon jooju maanaam foofu sax damay dugal benn parenthèse bu ndaw rek sama sëriñ dafa mel ni kon samay kàddu danga ko dëggal ndax boo ne dañ ko faloon pour loo xamante ne mu ñëw pour 2 ans après mu jox kon kay dil am na kon ndax bu ñu waxtaanee ne bu fekkente ne lan moo fi indi 2 ans. pour mu joxe Sonko toogul kon dil amoon na te mandat bi nekk 5 ans Sénégalais fal président de la République pour 5 ans. nga ne moom dafa war a ñëw jaar parenthèse pour 2 ans parce que Sonko toog na jàkkaarloog Sénégalais ni Sonko toog na jàkkaarloog Sénégalais ni leen. enseignant ñëpp ñu ngi daanaka li nga wax ni Sëñ Sall da laa tontu ndax Sonko système bi li mu bëgg a doxal. boobu buñ ko gàllankooree rek mënatoo résultat yi mënoo koo laaj résultat. déet mënul nekk. kan wax gàllankoor. président bi. waaw léegi moo tax ma ne la président bépp gàllankoor ñu nëtal rek kooku mbiri ñun xamuñu ci dara. non dafa leer waa ji moo taxaw tey li waa ji wax tey wala day lëggoo leen ko. waaw léegi te mbiri ñu lëndëmoon na mais bi mu taxawee tey jii wax. waaw léegi mais dafa leer naa te Sonko mënut a démissionné. waaye luy Sonko léegi da nga day démissionné bàyyi affaire bi delluwaat ci système ba li ñu xeex ba egg si fii. pour jëlee leen fi mu delloowaat ko Macky Sall ak waa këram. li waa ji daw ak moom comme la kee defoon daw ak liste ba. président bi daw ak suñu mandat bi joxe yóbbul ko waa kër Macky Sall loolu dinañ ko seetaan dinañ leen ko yombalal. Sonko du leen ko yombalal. damaa yaakaar ne opposant daa xaw a métti la lakkaloo ma Sénégal moo leen béy. non dañ leen ko dul yombalal noonu rek parce que li ngay wax ni bu ko gars yi amee dañuy jël. opposant daa métti Sonko génn rek daal di leen di joxaat yëf yi noonu ñu daw bu doon mën a dama démissionné man bu doon mën a tay ma démissionné. est-ce que xaaroo est-ce que yooyu kon fi mu doon di xaaroo kon démission bu Ousmane Sonko. waaw bu doon mën a. ma démissionné. du tax lan moo tax nga brusquement yow nga bëgg. Ousmane Sonko li mu jaay Sénégalais yi lépp. li mu wax jaay Sénégalais yi lépp. tey jii mu taxaw bëgg toppaat ci ginnaaw Diomaye di xaañ Diomaye su doon mën a fii ma toll nii ak Diomaye li mu wax ne moom la ko Diomaye teg. su doon mën a ma démissionné. du tax maanaam yow tey jii boo jékkee-jékki rek comme li Saliou wax léegi porté projet bu toll nii ñëw fal koo xamante ne da nga jàpp ne am na capacité bi nga xamante ne moom nga bëgg pour mu gouverner li nga xam ne moo di réew bi doon ne réewum Sénégal léegi nga ñu dem ba yàgg nga jékki-jékki rek xaw a juyoo ci kàddu tax nga bëgg a jékki-jékki rek daal di bàyyi tey jii yow bu Ousmane Sonko jekkoon jékki rek daa ne damay démissionné maanaam ci état bi est-ce que doo jàpp ne Ousmane Sonko dafa échec ci li nga xam ne moom la bëggoon a def. Ousmane Sonko ba mu échec yàgg. non comme tey jii yow est-ce que kon du gën a kon dëggal ne sa échec yi ngay wax nii kon. loolu lay bañ nag moo ko tax loolu tax démissionné. moo tax que mu waaye su doon mën a damay démissionné dem seerewaat sama parti Pastef ñëw toog xaar 2009. est-ce que tey jii jàppoo ne bu démissionné la ko daloon ci Macky Sall mën na ko dalaat ci élection 2029. loolu lay ragal élection Sonko du bokk de. du tax du bokk.
la moo tax nga ne du bokk te tey privilège yi ko war a may mu bokk daan am na ko. projet Mame Mbaye Ndiaye dañ ko cee daan. ci projet bi. waaw dañ ko cee daan. non juridiquement mënagut a bokk. juridiquement mënut a bokk 2029. ñoom ñoo xam nañ ko sax moo tax mu bëgg la nga am ci premier ministre bi. léegi waaye dafa war a démissionner. léegi même bu la nga amitoo ci premier ministre boobu ngay wax tey juridiquement ngeen ne mënut a bokk est-ce que mënuñoo renvoyer mënuñoo amaat beneen projet moom Mame Mbaye Niang xool nu ñuy def ba mën a bokkaat ci élection yi. loolu waaw yow fi mu toll nii Baye Cheikh li ngay wax nii. kon négociation mooy am. te justice amul négociation. non da nga naan lenn rek moo mën a nekk. mu dem projet am ñu àtte ko justice jox ko dëgg. waaw loolu laa lay wax comme ñu wataat appel ci. waaw loolu moom loolu moom moog ay avocat mag ay partisans. waaw ak Pastef. ñoom xam nañ nu ñu tëjee seen bopp dina xanaa. xam nga mais sëñ Saliou est-ce que loolu ba tey du dëggal moom li muy wax que ne. li muy yàgg a jàmbat li muy yàgg a jooytu que ne. dëkk bi amul yoon. waaw est-ce que du loolu kon moo continuer di am ba léegi. waaw justice Sénégal. waaw man moom damaa mës a fier ci justice Sénégal man dans ma part personnelle. ak man mii. damay wax man la engagé. ak man. waaw dama fier justice Sénégal. ndax xam naa ne nit ñi ko yor. ñu honnête lañ. ñu xam li ñu fi ñu leen teg lañ te ñu ngi koy doxal seen rôle nañ ko war a doxalee. moom loolu laa mës a gëm. léegi nag quant à procès bi nga xamante ne moom la siq ak Mame Mbaye Niang loolu moom moo gàkkal candidature am ci élection yi te it moo gàkkal candidature am ci élection 2029 yi. ba tey ci leeragut. waaw mais est-ce que mënuñoo ba fi mu toll nii leeragul comme loolu noonu est-ce que mënul leer nag ci bopp sénégalais yépp ñu xam ne nag moom mii wala moom ci man moom laa bëgg sénégalais yépp moom lañ bëgg ñu xam fi dëgg ji feeñ. leer na de non leer na lu leer seen bopp rek. non si taxaw na daan ko Sonko di bokk mu taxaw na 2009 force day bokk gisul lu ko tee bokk naan bàyyi ba mais loolu am na ci plein droit la am na plein droit ne li ñu ma àtte nii d'accord mu ci def appel. waaye non définitivement lañ ko daan dañ ko daan définitivement amatul appel li ñu ko daan. non est-ce que tey maanaam tey jii li nga wax ne justice da koo daan ne mënatut a bokk. est-ce que tey lu tax mu ne forcément day bokk est-ce que amul fu mu téye fu dëgër foo xamante ne. tey ay avocat mën nañu defaat appel pour ñu demaat kii. du fa ay avocat dugaloon na ay appel ak yooyu. appel waaw génnaatul si. lu tax tey ñu. léegi mbirum candidat Ousmane Sonko. waaw bi ñu defee amnistie. ba génn leen ci kaso bi. waaw ginnaaw bi. si la bokk fii élection. muy législative yi ñu génn. bokk na ci élection yooyu. bokk na ca. contexte yi bokkul. woote na ci élection yi présidentielle li indiwaat coow li indiwaat mbir moom li indiwaat ay coow di ci am. waaw mooy li mu xam nga dossier yu mel noonu bu amee lu bees. dañ ko war a attewaat. moom moo ba mu demee ba tiimaat dossier yi. moom moo yëkkatewaat mbir mi yóbbu ko ci kanamu si ngir ñu attewaat ko. xam nga dossier boobu jamono yi ci lañ tëjee woon bi muy génn Pastef bi muy joxe poste yi ba mu yoroon. même ñoom bi ñuy campagne nee nañu woon ne li nga xam ne moo di. bi ñu ko jàppale pare ñoom ñoo wëlbati ko taxawal seen coalition. tuddee ko Diomaye président. nit nag boo la jàppalee ba nga falu. mu taxawal ak coalition Diomaye war naa am ferte ñëw jàppale li seen coalition taxawal ko ba mu dëgër nag. waaw mais seen xarit est-ce que loolu jotul woon kon waxtaan gën a am ci diggante moom ak Sonko parce que jàppale nga wax ak ki nga xamante ni nag tey ginnaaw yàlla li nga doon moo la ko def. Sonko li problème nangutu waxtaan ndax nangut ko yilif. ah non moom Sénégal gi nangut kenn ko fi yilif moom ñu waa parti bi xam nañ ko. ndax yàgg nañoo laaj fii ay xaalis di jël di yóbbu di joxe. te indi Sonko mos a taxaw def si benn discours ne jox naan ma nangam wala nangam ak nangam mosu leen ko dégg seen waa parti bi. est-ce que Ceesa mosu leen taxaw mu ne am na nangam wala nangam ak nangam doon koy jox rek ne ci yàlla. loolu yoru ko wàll googu. est-ce que tey wàllu xaalis boobu yoru ko sax. mosu leen cee taxaw leer mosu leen cee taxaw. Sonko waxoon na ne justice Sénégal dañuy làq doom dóor doom maanaam tey dañu leen di daal pour ñu li ñu bëgg a def même magistrat yi boobu léegi ñoo fi ne lan moo tax ba tey magistrat yooyu tey biñ faloo ñoom jëlewul leen fi bàyyi leen fi ba tey ji lan mooy xew. Sonko bi muy wax la lu daa xamul dara si rek. lu tax xamul ci dara de xam nga mbir boo ci xamul loo ci wax rek da ngay jóom. non Sonko ak. si seen liggéey fi mënu ma la cee wax lu leer li ñuy liggéey ñoom dëgg-dëgg man mënu ma la cee wax lu leer fi waaye ñoom tey danañ am ay yenn argument yoo xamante ne tey mën nañ cee taxaw ne lii ak lii ñoom ci lañu mën a sëgg mën cee dut baaraam ne tey moom daa xaw a xóot moo tax Sonko li mu na ci wax lépp da cee sa bi ñu ba ci biir xam na ne siis bi caaxaan du caaxaan Sëñ Saliou moo tax da cee aja léegi li nga xamante ne moo di xam nga yow laaj bi da nga ko tontu ma question la waaye yow da nga ko tontu waale sa biir question nu ma ko tontoo parce que da nga ne lu tax même magistrat yi ñoo fi nekkoon avant waaw ci pendant nii ñoom ñu fi nekk lu tax lu tey ñu dindi leen fi comme que justice ba tey Sonko mi ngi doon wax pour ñu jëlee leen fi ndax tey da jàpp ne même système bi ñoo fi ne ba léegi
Sonko. maanaam système ci boppam. waaw laa gëmul ne Sonko moom lay xeex. lan moo tax nga wax. bi mu fi jógee ne day xeex système bi. kan la njëkk a seeti. comme njëkk a seeti. Ablaye Wade. kan mooy bàyyi système mu Sénégal. moo jaaxal kan la Ablaye Wade. jàpp nga ne mooy bàyyi système. mooy amul jàpp nga ne système mu Sénégal bii ñuy doxi nii actuellement nii fii may àddoo ngay teewlu. Abdoulaye Wade mooy bàyyi système mu Sénégal. parce que ñii fi nekk yëpp ak ni ñuy doxalee ci politique yëpp ci moom lañ nampé. ak ni ñuy doxalee système bi yëpp moom moo ko fi. waaye système bi sax moo gën li ñoom li ñu fi indi. yaa ngi dégg xaaral rek. système moo gën ñoom li moom moo ko fi dëgëral moo Abdoulaye Wade moo fi dëgëral système bii ngay wax te léegi yow doo wax ne nag système lay xeex ñëw dem maanaam di seeti koo xamante ni mag moo xamante ni système bi nga wax ne moom ngay xeex mooy bàyyam. loolu moom man moom xam nga man sama li ma gis moom mooy système bu ñuy xeex moo fi amut. Sall mi daal li ngeen ko war a wax mooy. Saalum Sonko mi ngeen ko wax nga xam ne boppam dajoon na si manifestation bi li ngeen ko war a wax mooy. sama sëriñ la nag koo wàññi wax ji te dem liggéey ji. dañ koo fal premier ministre moo yor kuréel yëpp fi ne nii liggéey ji ma wane résultat bi loolu la ne séntu ci moom waaye séntu wuñ ci moom ak xiiroo ak ŋaayoo askanu Sénégal yi ñëpp dañoo sonn dund gi dafa seer gasoil bi ñu naan wax wàññi na boo doon dem Dakar fi doon li ngay lakk ba tey essence bi ñu naan wàññi na fi mu doon nii lenn wàññeeku si gaz wàññeeku. bu dee wàññi na tamit wàññeeku na tamit contrôle économique moom kon. war nañu ko xool seen diw li mu naan jar lay jar 20 000 lay jar ba tey jii waaw. waa léegi kon contrôle économique yi nga xamante ne ñoom lañ fal ñu war a contrôler. war nañoo gën a def seen liggéey kon. parce que wàññi boobu noonu. contrôle économique est-ce que mooy yi nga xëy na si ne dëgg soxla nañ ko ay oto ay naan boo demee contrôle économique bu Mbàkke bi dama fa nga xool ba xam est-ce que am na oto bu baax boo xam ne mën nañ fay dugg. Adem li ngay wax noonu li ngay wax léegi la li ngay wax faa mu tontu la ci. parce que wàññiwun fer wàññiwun ciment li ñu daan jar lay jar ba tey jii wala tey jii sax daa gën a métti. Xaadim tey dundu gi seer yéen dañu war a seet Sonko moo njëkk a trompé Sénégal yéen wax Diomaye waaye Sonko moo njëkk a trompé Sénégal yéen xam ngeen ci dara sax li mu doon woote Sénégalais yi zircon bi ak gaz bi pétrole bi ana livre solution bi Sall génn ma livre solution bi. léegi ma tontu la. dama ne. li ngay laaj premier ministre ci liggéey. gouvernement bi ku nekk gis na ni bi ñu leen di soog a fal. yoon bi ñu jëloon buñ ko doxoon ci 2 ans yii nii wallaahi lu baree bari dina soppeeku. ban yoon lañ jëloon ban yoon lañ jëloon da may diglu rek. li ñu dal mooy. la ñu taxoon a jóg. waa ji ñu tegoon ci bopp ba moo jékki-jékki jóg ci loolu di politique. loolu lu ñu dal tey ji loolu moo ñu ko yóbbu. non non yéen daa passé ay naxante rek ci ngeen dekkoon. da ngeen doon naxante ak Diomaye peese leen rek fi mu doon nii. non xaaral waa ji. jox nañ ko réew mi. ni ko léegi nekkal ca bopp ba yow bàyyil politique bi moom loolu la waxante woon ak ñun sax nag d'ailleurs bu dee wàllum politique bi ki jiite parti bi nga bàyyi ko mu doxal. parce que loolu moo projet bi ñu ngàbboon ba teg ci loxoom loolu moo ci waroon moom pale la waroon a nekk rek. déet ba tey Diomaye ca la nekk de. non tax waay yow Diomaye bi nu mu nekkee ci loolu. Diomaye bi fekkoon day politique kii tey bi ñu immigré tey jii day ñëw taxaw ne man maay tête de liste bi damay politique. Mimi Touré la jiital tey. kon kay xam nga ne kon Diomaye politique ba tey ni mu leen damay politique. est-ce que loolu du politique ba tey. non xëy na xam nga rek ku nekk la nekk sa xol xamuñu ko waaye bu ñu waxee rek cadrement bu ñu waxee si cadrement. dafa am yoo xamante ne nii ci Pastef gi nga xamante ni fa la bokk wala fa la soxee ko. lim may tey waaju génne Pastef de parce que moom génnewu fa boppam. génnewu fa boppam ba pare waaw mais d'accord nag sëñ Salif. man mënumaa d'accord nga ne. ci Pastef laa bokk. ñu créé waat leneen. nga ëlbatikuwaat kon da ngay ŋarale. man sama gis-gis. parce que su fekkente ni daf ne moom mi ngi Pastef ba léegi ci Pastef la bokk ba léegi ñu ëlbatikuwaat ne Diomaye président est-ce que Diomaye président boobu noonu Sonko ci la bokk. waaw mais Sonko kese du Pastef tamit. non waaw mais déggoo li ma la wax de. Sonko moom faaw tamit ngeen xam ne Sonko kese du Pastef. waaw mais est-ce que kon moom dama ne la est-ce que kon du ŋaarale bi parce que tey damaa jàppe ne moom bu tënkoo ci Pastef tey moom waruñoo créé waat leneen loo xamante ne nii tey day indi benn différence digganteem loolu ak Pastef. xam nga yow boo gisee ne Diomaye président dafay créé waat beneen xaaj. non ci seen i dégg boo ko gisee yow soo déggee discours Abdourahmane Diouf soo ko dégloo déglu ko bu baax a baax da ngay xam ne kii. li muy wax am na fu mu ko teg. li nga naan li muy wax am na fu mu ko teg ci ñàkk ci séparation bi laay wax man. ci Diomaye président bi ak ci Pastef. gisuma séparation man moom. franchement gisuma séparation. loolu laa comme ni nga waxee que sama premier kii sax loolu laa wax waaye maanaam réew mi dañ leen a fal. ñu leen ñu liggéey ñun Sénégalais yi dañoo fekk si ay jafe-jafe ñu ne li fi nekkoon baaxul. ñoom li ñu yor moo gën li fi ne. léegi ñoom leen indi seen programme. man daal suñu xarit damaa bëggoon. waaye réew mi xëy man la ko joxee ba tey ci Pastef. waaw loolu moom fi mu doon nii léegi day mu leer lu ñuy def ñu bàyyi ak ñoo ko bu dee Diomaye président am na ñoo xamante ni peut-être ñoom ñoo ko jiite wala am na ñu teg ca boobu ñoom